ginnaaw bi ñu robee kii di Binta Camara ci sëg yi nekk fii ci quartier Saare Gileel ci Tambacounda askan wi fi yeewoo ñu ci bëri am lu leen naqari lool am mbetteel itim ci noonu nag ñu fas yéene amal doxu ñaxtu fii léegi jëmmi jamono ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru mai biñ ne nii waaye itim ba tey ngir wane seen naqar ci musiba mbaa kumba bi nga xam ni kii di Pape Alioune Fall def na ko waaye itim ba tey ci leneen ci ñaawteef yi nga xam ne saa su ne dañ koy teg jigéen ñi. Aussi dans le mouvement associatif féminin pour qui on a initié d'organiser une marche pour la sécurité des jeunes filles, des femmes de la population de Tamba. ndax mënoon nangu chantage am jigéen ñi ba xam ne ñu nangu chantage ñu bàyyi mu def nangu ko c'est pas juste. Binta li ma xam ci moom jullite baax yaru respecté ñëpp loolu laa xam ci Binta bu xëyee ci suba bi ñoom moom ak chauffeur bi Binta balaa muy ubbi buntu bi chauffeur bi day taxaw xaar ko yore sac bi Binta day jaar gauche ñu fa nekk mu nuyu ñëpp mu delloo jaaraat droite ñu fa nekk mu nuyu ñëpp. mun naa ne 10 ans maa ngi ànd ak Malal di cheminer ak moom ci politique. nungu famille am dama leen a xam parce que man presque man lañ doon ne doomu nungu parce que amul doom bu góor Binta ma xam ko depuis ñu nekk xale doom yi yëpp xale bu jullite bu am sérieux bu gëm yàlla wax dëgg yàlla xale mun naa ne bokk na ci xale yi gën waaye à son âge jullite bi nekk ci moom ak sérieux bi ceeg moom bëriwul ci xale yi. lu ñu mën a jàpp mooy askan wi takku teew nañu tey jii ngir fekkee li nga xam ni moom mooy robu jëm si yàlla ji Binta Camara.